auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk jullit yi rawatina ñi topp ci seen bu mag bi di Asrar 313 TV ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu ngi leen di siyaar ñu ngi leen jaajëfal ñu ngi leen di baale ak yéen ñëpp nag di leen baal ci bisu tabaski bu mag bii di ñaan yàlla suñu borom bool ñu jéggal te ñu yàgg ko fekk at yu baree bari su ko defee tey dañu leen indil kaaraange goo xamante ni ñi ngi koy liggéeyee ci sébiréetu xarum tabaski ak tabbat yadaa ak xasum xëy lañu boole liggéey ci kaaraange goo xamante ni juróom yi ma lay bëgg a wax bi ci njëkk mooy kenn du la liggéey ci at mooma tabaski gi ñu ko defee bala tabaski gi des nit mënu la ci liggéey mu jàpp ñaareel bi làmmiñ mënu la ca jàpp ñetteel bi bët mënu la ca yàqal ñeenteel bi tamit yor ci alal nii jékki-jékki alal ja yàqu wala alal ja saaw loolu tamit du la dal juróomeel ba tamit mooy lépp loo xamante ni tamit nit def na ko ci yow day delluwaat ci moom kon loolu lu am solo la nu ko ñëpp bàyyi xel su ko defee fas gi ngeen jàkkaarloo mooy ñi nga xamante ni dañoo sëy lu yàgg te mun ñu amul njaboot fas gi dañ la koy jox boo demee ba am doom ci ngay soog a fay yaakaar naa yi des yàgg na leen ko wax bu soobee yàlla incha allah bu ko defee tamit lii mooy ndomba gi nga xam ne ci ndomba gu wërsëg la dox gis ngeen ngelaw saytaane bi nga xamante ne 7 fan ci dindi rab ci yow si tuuti gis ngeen cat bi nga xamante ne 6 mois ba 6 mois tamit nga koy sangoo incha allah secret bi ni ñu koy liggéey mooy da ngay fexe wut sébirit mi nga xamante ne ci bisub tabaski nga ko wut soo paree nga bind tabbat yadaa wut xasum xëy boole ko moom sangu ko 3 guddi nga koy sangoo waaye kaaraange gu mel noonu boo ko xasee def at moom bu la neexee bul tooñ nag waaye nit mënut a def lu egsi ci yow doomu aadama ak bu ku yàlla sàkk ak ku mën a doon mënut a def lu egsi ci yow incha allah